na jamm ci seen andak seen seen YouTube tass info bu dé gën nga abonné lu jëm ci li nga xamanteni modi terto ko ñi xamanteni ñoo di gaynde yi modi U20 modi gaynde Sénégal yi xamanteni amagul lu mat ci ñaar fukki at ñom ki di président de la République dalal na leen tay ji gannaaw li nga xamanteni modi gattanu gën leen doon amal nam joxon na leen li nga xamanteni modi jet privé ngeen ñu mëna ñëw modi ab vol spécial bo xamanteni affecté won leen ko ñiko defal di ñi doit fédération sénégalaise wayé la ci doliko modi le président de la république tamit mo leen recevoir gannaaw ba mom nak tek na ci ay cadeau yu bari bari ci nan leen gatch nga lango ndax la ngeen tiaxé mais carte leneen lo xamanteni ki di président de la république moko don xamlé ci bim leen don dalal ñom ñoo ñu and tewlu le président de la république. En février, je disais ici même qu'il nous fallait des attaquants plus efficaces devant les buts. Je crois que j'ai été bien entendu. Donc, Pengen Thiari, Boubarabar, avec des tirs de loin, des tirs en finesse, des têtes plongeantes, des coups francs comme des corners millimétrés. Vraiment content, monsieur. Dès que nous l'avons, je redis. Kon mi ngi nonu noné la leen le président de la république Macky Sall daldi dalal ci feulé ci makanam gis nga ko lu béré béré ci ay cadeau ak ñaax yi nga xamanteni mom la leen doon defal néna lolé mom lañu appliquer kon nak li nga xamanteni modi équipe nationale bu football bu Sénégal kon excellé wuna ci jamono ji nga xamanteni mom lañuy waxé ndax kat ñom gaynde yoyu gagné nan lu toll ci ay trophée yu bëré bëri tambalé ko ci Cannes 2022 naka non li di Chan 2023 akit li nga xamanteni modi Cannes U20 bi nga xamanteni jamono ji mom lañu jël waxale wuna li nga xamanteni modi gaynde but soccer yi akit ñi nga xamanteni ñoo di sur mieux yi gëna wané wat ci ni kat Sénégal kon amaat na xar kanam bu yees ci li nga xamanteni modi football bi nga xamanteni jamono ji mi ngi koy dolel bu baakha baax nam li nga xamanteni modi ay stade yi ñu doon xaar amé su ko waye kat li nga xamanteni modi stade Abdoulaye Wade bi mom man na dalal ju beure beure ci ay nit wala ci ay match yo nga xamanteni li di kan ba li di ñew man nañ ci yaakar ci ni buñ ci déposer man nañ ko ci am ndaxte li nga xamanteni modi Estate Léopold Sédar Senghor jamono ji liggéey ba ma ngay tàmbali naka noonu àgguk estate ba nga xamante ni ma nga ca Saint Louis loolet mën naa yokk ci li nga xamante ni moo di xar kanam footballu Sénégal ngir jamono yële di ñëw mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy organiser lii di Coupe d'Afrique naam ñu organiser ko wala ñu ànd ko ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Gambie.